أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد mbokki taalibe ba tey gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di leen nuyu bu baax ñi ngi waat ci darsu bi ci téere bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Tuhfatul Axraan fi hayaati Abi Bakr Xawsi Samaan ñu ngi war a dugg ci buntu juróom-ñaareel bi mooy faslu saabix muy jàngale fi sikri baadi xawaasi yi muy tudd lenn ci xaasu sëriñ bi ridwanullahi alayhim maanaam lenn ci xaasu sëriñ bi lay tudd lenn ci xaasu sëriñ bi nag maanaam ñi nga xam ne sëriñ bi xaasal na leen te ñu xaasul sëriñ bi maanaam sëriñ bi xaasal na leen te ñu xaasul sëriñ bi boo ko déggee mooy ñoo xam ne lenn ci ñoo xam ne maanaam dimbal nañ seen bopp ci sëriñ bi waaye tamit sëriñ bi jàppale na leen ñoom lenn ci ñoom nag laa wax ma ñëpp ñoom la waa ji di Ibrahima Sakho di tudd ci téere bi nga xam ne maanaam mënoo takk ñëpp moo tax da ngay tudd ñeen ñi doyloo ñeneen ñi ndax sikrul xaas moom yàgg na am ci àdduna ndax alquran yàgg na koo def waaw yàlla maanaam yàgg naa tudd xaas ci biir alquran bàyyi boo demee ci malaaka yi day wax ne su malaayikatu pare ne war ruuxu waaw bam ne iqra bismi rabbika allazi xalaq lépp dugg na waaye bu ne xalaqal insaana kooku doomu aadama kese ko moom moo tax kon boo ne te waaye ñëpp nag mbindeef yàlla ñu mujj doon doomu aadama leneen yëpp mbindeef yàlla kon booy tudd da ngay tudd xaas yi lenn ci xaas yi ngay tudd mu yóbbaale ñeneen ñi nga xam ñoo des lama fasa birruhu wa adalatuhu wa ilmuhu wa hikmatuhu wa tawfiruhu wa rusduhu wa xusnu tarbiyatihi yaa ngi dégg tawaja ilayhi nnaasu min satal amakin sëriñ bi ba nga xamee ne léegi nag mbaaxam gi siw na mandoom gi siw mandu gi yemale gi mu yemale njabooti boppam ak njabooti jàmbur ya ak li nga xam ne maanaam mooy dëkkandooram yeeg mbokkam yi ba mu ne xemalee ñëpp nekk ci buumu yàlla gi mu yemale leen ñëpp xam ne nag maanaam gënalewut kenn ku nekk ci dëgg mu xam ne yaa ngi ci dëgg ku nekku ci dëgg mu xamale ne nekkoo ci dëgg xam-xamam bi lépp da law ñëpp gis ko maye mi da baawaan ci àdduna bi ñëpp da ko gis xika maam fu mu waxee ñëpp xam ne nag borom xam-xam bu mag bi wax na hakim bu mag bi wax na hakim bu mag bi wax na njubam gi tamit foo dem gis ko fa ndax kum jàngal boo génnee foo mën nekk yaa fay gën a jub ba nga xamee ne léegi nag yàlla def na ci moom rafet tarbiya googu nit ñëpp nag daal di ko jublu ci dëkk yoo xam ne dëkk yu wuutee lañ wa baaduhum talmasu lahu muntu siqarihim lenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon dikkal dañoo jàngee ci moom gannaaw bañ nekkee xale bu ndaw ñëw ci loxoom jàng fa bañ jàngee ba pare wa aqasu anhu ulumal quran ñu jàpp ci moom téere alquran xam-xam alquran te mooy ñu jàngee ci moom alquran ba mokkal wa sirata al muhammadiya ñu jàngee ci moom siratu muhammadiya hatta tabaxaru bañ jàngee ci moom dañ ñëw xale yu ndaw nekk xale yu ndaw jàng ci góor gi li nga xam ne mooy alquran jàng ci moom tamit siratu muhammadiya ba géeju wa baaduhum talmasu lahu am ñoo xam ne ay taalibe lañ ci moom wa aqasu anu tariqata waaye nag dañoo jël ci moom tariqa maanaam ñoom dañoo jàng am ñoo xam dañoo ñëw ci moom jàng sariya jàng alquran ba mokkal dem am ñoo xam dañoo ñëw ci moom jàng ba pare nekk taalibe ba pare jëla tariqa wa tabuhu bi afaalil hamida wa aqwalil mufida waaye du yemuñ ci loolu dañ koy topp ci ay jëfam yi nga xam ne jëfam yëpp dañ ko sant waaye topp ko ci ay waxam yi nga xam ne waxam yëpp ay njëriñ la boo topp ko ci ay jukkoom yi nga xam ne jukkoom yëpp dafa rafet mooy wax la xila asana bare wa tarbiyatil baariat topp ko tamit ci yar bi nga xam moom la yare yar bu rafet bi nga xam ne moom la ko yàlla defal xataa saaru sawil irsaadi ñu dem ba mujj nag nekk boromi njub ñoom ñooy tey jubal nekk tamit wa sawil maqaamaati wa sawil wusul nekk ay boromi maqaam ak boromi jokk waaye wa darajaat ñi boromi daraja tamit nekk boromi boromi maqaam yu dijj nekk tamit boromi maanaam ñoo xam dañoo xegg ci yàlla am wusul ci seen diggante seen borom ba pare waaye yemuñ ci loolu waaye dañuy am daraja wa baaduhum salaku wa aqasu anu tariqata wartawa bi baxrayhi alxaqiqati wa shariati ata saaru nu jiman laami xatan wa tafaraqu fi bilaadil mutabayina mu ne am na ñenn si ñoom ñoo xam ne nag dañoo sóobu maanaam ñoom jàngewuñ ci këram waaye dañoo ñëw ci sóobu ci moom su yoonu tasawuf jël ci moom tariqatu tijaaniya ba pare nag yàlla dimbal leen ñi daal di nàmp ci géejam nàmp ci ñaari géejam yi te mooy géeju xaq ak géeju sharia mu yar leen ci sharia yar leen ci xaqiqa ba nekk ay biddiw fépp fu ñu mënta nekk
ñu nekk ay biddiw te biddiw yoo xam ne dañoo teqal ko si goxu asamaan yi comme ni nga xam ne biddiw dañu teqal si goxu asamaan yi ñoom nekk biddiw yoo xam ne dañuy teqal ko ci biir suuf foo dem fekk leen fa fekk fa tamit biddiw ay baw sax radiyallaahu anhu wa an sada saayir bi sadd na Mahmoud Abdoulaye Sakho doomam la sadd na al baytal mufiid bayit boo xam ne bu jëriñ leen jëmeel anam bayit boo xam ne day jëriñ mbooleem mbindéef yi lan la wax muy fal yaxlamin naasu fal yaxlamin la taarifkat bi bind ci téere bi machine bi da ko yàq fal yaxlamin naasu turan anna sayidana yuxyil quluuba bi anwaarin wa irfaani fal yaxlam na xam naasu ni ñëpp turan ñoom ñëpp laa wax ne nañ xam ne anna sayidana yuxyil quluuba suñu sëriñ bi day dundal xol yi waaye mu ngi koy dundalee bi anwaarin wa irfaani ci ay leer yi nga xam ne tajliyaatu ilaahi la ay tamit ay leer yi nga xam ne leeru maarifatu billaahi la mu waaye bu baax soo dundalee xol yi faradaftu bil baytil aaxara ma tofal ci beneen bayit man taalifkat bi zaaka rabba abuna taabiina lahu soaru nujuman lawaami an bi awtaani bi zaaka ci li nga wax na yow moo abdallah yaa te mooy leeral xol yooyu rabba abuna taabiina lahu la suñu baay ji nga xam ne moom doon aju baaw soxo di suñu baay ruuxu la yaree ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon ñëpp nag saaru nujuman lawaami bi awtaani ñu mujj nekk di ay biddiw yoo xam ne day nekk biddiw yi mel xat ci dëkk yi dëkk boo dem fekk fa ay biddiw yoo xam ne ay biddiw lañ yu fànqee ci leero aj baaw sax ndax na wa qaala cheikhuna al faaruq al xaalifu sabuux suñ sëriñ bii di faaruq nga xam ne mooy ajo wanda radiyallaahu anhu nga xam ne aarif la boo xam ne moo jiitu mboolem kuy aarif Omar ibnu Aliou daawanda radiyallaahu anhu tudd radiyallaahu anhu maa ñoom ñaar ñëpp yàlla gërëm leen moo wax ne falawoon la maa warasatul arsali bisati xasiyatin bila iskaali wala maa uyi nag ñoom ñooy doonu yaa ngi dégg yeneen tuy waaye sarta bi tax ñu mën leen doonu mooy ñu leen doonu ci ragal yàlla waaye duut xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu téere yi la ñuy am rek ñu ne yaa ngi dégg di ñoo doonu anbiya waaye da ngay làmboo xam-xam bi ba làmboo njub gi wasa askaru laka baxda xawaas yi danaa la tuddal leen ci ay xaasa mu waaj baax alkiram xaasa bi nga xam dañoo tedd wasaadat na la xisaam ñi nga xam ñoo seen sang yi nga xam dañoo màgg ruusi na la himaam ñi nga xam ne ñoo seen njiit yi nga xam ne dañoo nekk ay sang himaam nag jam moo humaam la boo ne hi muy kasra ko kasra bi kasra haa i ñu def ko jamoo boo ne humaam mu nekk mu farat ne benn sang la moom datin nal fiqaam ak sin yaa ngi dégg keno sin sukkandiku waaye yi nga xam ne ñoom nag yaa ngi dégg de ay ponkal lañ ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo màgg jazaahumullahu xayran amin yan yàlla fay leen ak yi woo xam ne amu doyo fal awal ku njëkk ci muqaddam yi nga xam ne xaas lañ ci moom lenn ci ñu ñuy tudd xóo moom sayxunaa wa abuna Baye Mbaye Penda Sakho ku ci jiitu mooy suñu baay suñu sëriñ Baye Mbaye Penda asakin fii maabo mu dëkk maabo moom waqad kaana yusaahibu sayxa wa yuamiluhu wa yukrimu wa yuxti maalahu ixtilaan li sayyidina Abubakar Siddiq radiyallaahu anhu allasi yunfiqu maalahu li wajhillahi kama qaala taala wa yatajannabuha al atqa allati yuxti maalahu yatasakka wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtigaa wajhi rabbil a'laa wala sawfa yardaa sëriñ bi nga xam ne mooy Baye Mbaye Penda dafa nekk koo xam ne dana àndaale ak sëriñ bi daan jëflante moom daan teral sëriñ bi daan ko jox àllam yaa nga dégg ngir roy Abubakar Siddiq mooy ki nga xam ne dana dépensé àllam li wajillaahi comme nu mu ko daan defee mu Abubakar noonu la ko Baye Mbaye Penda daan defee ndax yaa ngi dégg de Abubakar Siddiq dafa daan dépensé àllam ci yoonu yàlla ba yàlla tagg ko ne safar nag am na ko xam ne mu ngi koy moytu kan la mooy allazii yu'tii maalahu yatasakkaa ku ragal yàlla ki nga xam ne dafa daan joxe àllam te da ko daan sellal te nag nga xam ne maa li aadiyandoo min ni'matin tujzaa illaa ibtigaa wajhi rabbil a'laa wala sawfa yardaa te nag maanaam moom amul kenn ko xam ne la ci yaakaar mu fay ko waaye nag leen rek la ci bëgg mooy yaa ngi dégg de yàlla gërëm ko ba mu koy def ngir wajhi laay moo tax mu ko daan def yaa ngi dégg te yàlla nag xas na koy gërëm kon Baye Mbaye Penda tamit yàlla xas na koy gërëm ndax Abubakar moo doon roy waayam fu yàlla fay Abubakar daf fay Baye Mbaye Penda rahmatullahi alayhi wa yastamidu minu bi anwaaril haqaa'iq wal asraar muy daal di tëbbu ci sëriñ bi leer yi nga xam ne mooy leerul yaa ngi ne xaqiqatu Muhammad ak lasraar yi nga xam ne daqaa'iq dañoo yaa ngi dégg de dañoo tëj nga xam ne maanaam boo ko bëggee xam foofu nga dugg ci yaa ngi dégg biir góor yàlla yi wëndeelu mën ko am wa fu yóddaatu ar rabbaniya wa fu yóddaati rabbaniya yaa ngi wa silsilaat al muhammadiya mu tëbb ci góor gi ay anwaar xaqiqa ak ay lasraar yi nga xam ne lasraar yu sew lañ jafe xam lool
ak faydu yi nga xam ne dafa nekk faydu rabbaani ya dañ du jógee ci hadratu ilaahi nga xam ne yaa ngi dégg rabbaani yi nii rek yàlla jox ñi nekk ñoo xam ne ñoo koy def ci dënn gaay léegi nag muy sàkku ci góor gi defal ko loolu di sàkku ci góor gi xamal ko siri sariatu Muhammadiya mooy secret sariatu Muhammadiya secret sariatu Muhammadiya boo ko xamee maanaam jaamu yàlla cause bi tax ñi nit jaamu yàlla ak lépp daal rek mën nga koo xam maanaam lan moo waral tey ñi ne julli dañ ko fay teg muy sariya muy ponk ci islam xam asaka xam aj màkk secret bi yëpp moom mu fexe xam lu ko lan mooy cislaay gi su ma rabaaxu sayqu tarbiyatal xaasa sëñ bi yar ko yarul xaas mooy yaru gaay yu baax yi gaay yu njëkk ya yar boo xam ne kuñ ko yar maanaam woy nga tàbbi safara woy nga jaaxle sa àdduna foo tollu yow kontaan ngay ànd ak mbégte waa daxaloo fi daayratil aarifiina mu dugg ko ci kuréelu aarifiina yi war a faaw dégg nga ilaa makaanin aliin mu yëgati ko jëmale ko ci barab boo xam ne barab bu kawe la barab boo xam ne maanaam ku fa nar a yegg da nga sonn te makaan aliin boo ko bëggee xam nga ne wowal xadratul kubra moom mooy xadratul kubra te mooy xadra bi nga xam ne maanaam ku du nitu yàlla pire nekk aarif doo fa dugg xadra boo xam ne sa biir kër ngay nekk dafa tambaambaaloo toogoon nañu di waxtaan fekk yaa ngi ci biir xadra ba da di wax ci sa soxla da def lu la saf ci biir xadra ba yaa ngi dégg de yaa toogoon nañu da bëree da kaf da ree fekk yaa ngi ci biir xadra ba yaa ngi dégg de ñu lal yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam lal darsu ngay déglu darsu ba wa qad kaana muhibban li murabbihi dafa nekk ko xam ne ku bëgg la sëriñam bi nga xam ne moo ko yar muy Alaaji Baaw Saxo wali ahli wa jiraani hatta masakini maanaam ak waa kër Alaaji Baaw Saxo dëkkandooram yëpp day naa bëggoon ba seen dëkkwaay yi caaxu si boppam da ko bëggoon jëmmi caaxu si dafa ko bëggoon wa yuamiluhum wa yusaayiduhum bil hawaïji al muhimma dafa daan jëflante ak ñoom daan leen dimbale ci aajo yi nga xam ne aajo yu yitteewu la nit na daan maa boobu pour sa soxna am wàcci maanaam sa soxna yaa ngi dégg de am tutànk loolu diggante war a am tutànk ñu yóbbu ko maa boobu mu taxaw ci kenn lay kàttanam ak nañ si war a def dégg nga wa bi asal xaal ci xaal bii wa bi asal xaal yi sabata xata raja ila rabbihi rahmatullahi alayhi ci xaal bii la sax ba kerek yàlla jël ko moom ko yóbbu ko ci daaral jasaay yàlla na yàlla fayal ñu ko moom mi nga xam ne moo ñu wan yoon bi moom mi nga xam ne moo ñu dimbalee dégg nañ ci mettikat mag yi ñu ne moom moo njëkk a sos siyaara bi ñëw siyaara ma Alaaji Baaw Saxo taala anhu yàlla na yàlla yeggali si siyaara bi ñu jëm muy siyaara de le 15 février 2026 incha allahu rabbi wasaani ñaareel ba huwa cheikhuna wa abuna alxaalimu alaama mooy suñu bàyyi ji nga xam ne suñu sëriñ dëkk mooy kan jàngalekat bi borom xam-xam yi xaadimul quran kan la sëriñ Abdou Maram Sakho xam ne ñëpp xam nañ ko huwa moom allasi kaana yaduuru fii dawrati cheikhi wa yudarrisu wa yuallimu jamia tulaabi wa yurabbihim bi tarbiyati l islaami wa yaxfasuuna al quran al karim bi yadihi moom mooy ki nga xam ne dafa daan wóor ci daara ji ci duura ji bu ñu du dawratu cheikhi mooy duura ji yaa nga dégg bi ñuy wër si duura ji di jàngale nekk ñoo xam ne mooy jàngal taalib yëpp da leen bindal dañaa wax daan fajaru da bind ba jant bi génn muy bind rek tëw ba pare yemu ci loolu da leen yar ngeen boo xam ne moom la yéen yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngale ci sariatu Muhammadiyya ba pare nag ñii moo ko alquran ci loxoom moom Baye Abdou moom moo daan def loolu moo daan defal loolu góor gi te boobu góor gaa ngi lama araada hasal muridu al mujtahidu as-sadiq murid bi nga xam ne dafa am farlu lool te dëggul lool ba mu ne bu bëgg a yàqu sa tariqata ba jël tariqa sahaba bii sayquna ila daar islam sëñ bi ne ko kañ dem daaru salaam yóbbu ko daaru salaam li yàqusal wirda bi yaddi xutbihi wa sayyidi Alaaji Omar Ndaw ngir mu jël wirda ci loxo Alaaji Omar Ndaw mi nga xam ne mooy xutb bi loxo Alaaji Omar Ndaw mi nga xam ne mooy sang bi yaa ngi dëgg de fa aqasawu amuna bi Baye Abdou Maram Sakho léegi nag ci la Baye Abdou demee daal di jël wirda bi ci loxo Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu lu tax sëñ bi def loolu te Baye Abdou moom sëñ bi la wóolu moom la gëm ndax li ana sayqana la yara la yaltafitu ila nafsi moom du xool boppam gestu ci boppam wa ya'taqid bi anna hadha al-qutba maa fi kawni illaa huwa maanaam moom leen rek la fas mooy kenn new fi maanaam kur xutbu ke benn sëriñ moo fi am ci àdduna mooy Mawlaana Alaaji Omar radiyallaahu anhu xutbu bi rek mooy sëriñ bi te mooy Mawlaana Alaaji Omar radiyallaahu anhu su ma rajaa gannaaw loolu ñu delluwaat demaat seen kër wa bada al ammu yuamilu abana aba bikr ba pare nag wa yatba'uhu wa yusaddiquhu bi jamil aqwal wala wa yusaddiqu bi jamil aqwal wa yasadu bi annahu sayqun murabbin maanaam gannaaw loolu nag ba ñëwee Baye Abdou dina commencé jëflanteeg Mawlana Alaaji Baaw Saxo ndax moom Mawlana Alaaji Baaw Saxo la teg bët Mawlana Alaaji Baaw Saxo moom muur bëtam te Mawlana Alaaji Baaw Saxo ayondoo rek
moo ko jommal te moom Baye Abdou Alaaji Ba Sakho mu ngi ko jommal mu topp ko def ko sëriñ ndax moom Alaaji Ba Sakho la def muy sëriñ bi dafa la def muy sëriñam Alaaji Ba Sakho moom aayoon la gëm ne mooy sëriñ benn sëriñ new ci àdduna ku aajo woon ndaw loolu nag maanaam yàlla moo ko def ndax jege kii yàlla leen wax waaye moom dafa jege koo xam ne xam na ne dara xiirul ko kon nag dañuy xam ne moom Baye Abdou ponkal la kilifa la moo tax mu mën a gis ci Alaaji Ba Sakho lu mu gis ci moom ndax yaa ngi dégg boobu sëriñ Alaaji Ba Sakho mu ngi fi waaye moom Alaaji Ba Sakho doy na ko wëlis muy jàll ci keneen loolu day am mu mel tey nga dayee benn muqaddam Alaaji Wa Ndaw mu doy la wëlis ngay jàll ci Alaaji Wa Ndaw waaye tey Alaaji Wa Ndaw moom kuy wëli yu mu mooy sa baay ci nuñ ko suñ fuñ ko sañee waxee ba pare Baye Abdou nag dañu da topp da jëflante Alaaji Ba Sakho daal ma koy topp da ko dëggal ci mbooleem waxam da seetee da nangu ne Alaaji Ba Sakho mii de seyxul murabbi la ko xam ne ku ko topp am sëriñ wa masala seyxu yasabu bi ila daari salaam xatan taqalal faaruqu ila daaril xaraar ba nga xam ne léegi nag sëñ bi mosul dëñ da dem ak moom Daaru Salaam da ànd ak Baye Abdou dem ak moom Daaru Salaam bañ toxu ba Alaaji Wa Ndaw wàcc liggéey dem ci kër gi nga xam ne mooy daaril xaraar te mooy këru saxawaay kër gi nga xam ne mooy àllaaxira mooy dëgg-dëgg kër googu ba Alaaji Wa Ndaw delloo nag léegi nag Alaaji Ba Sakho door a toog ak moom waaye teewu dañ daan jëflanteeg njëwat Alaaji Wa Ndaw gi nem waree su ma jaala sayqu yu rabbi bi da biri xaas Alaaji Ba Sakho da ko yaru xaas yaru gaa yu baax yi wa yuraqihi wa yuallimuhu wa yuxbiru bil asraaril maknuuna wal hulumi raqiqa xataa saara min al aarifin al wasilin al hukamaai wal ulamaai al uzamaai radiallahu anhum ajmahin Alaaji Ba Sakho dañu na da ko yaru xaas mu koy yéegal ci pays yàlla yi di nga xamal xam-xam yi di nga yaa nga dégg jeqil xam-xam lasraar yi nga xam ne dañ ko nëbbu di nga tamit jeqil xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi nga xam dafa sew lool nga xam ne bu ñu koy xamal yaag nit ki lay wét ba mu mujjee bokk ci aarifin yi nga xam dañoo jokk sës rek ci seen borom nekk ñoo xam dañuy nekk hakim nekk ay hukamaaw yoo xam ne fu ñu waxee maanaam nga dégg wax ja jëriñu ca yaa nga dégg nekk bokk ci ulamaaw yi nga xam ne ulamaaw yi nga xam dañoo màgg lool buñ ne ulamaaw yi nga xam dañoo màgg mooy ulamaaw yi nga xam dañuy jëfe seen xam-xam nam waree radiyallahu anhum yàlla gërëm na ñun ñëpp nag wa masala cheikhu bi haasal xaal xatta raxala ila daaril qaraar sëriñ bi di Baye Abdou nag mu nas na moom dañu benn yoon ci li mu nekk nii ba keroog muy laxas dem ci kër gi nga xam ne mooy këru yaa nga dégg de daarul xilaar këru bendal ga xama 2004 ci atum 2004 rahmatullahi alayhi wa maxfiratu yal na yàlla jégal ko yal na yàlla yërëm ko wasage ñetteel ba imnahu nafil abatil doomam ji nga xam ne mooy dàq yaa nga dégg de caaxaan yi kan la Serigne Momar Sakho saba watraara bayna yaday cheikh xataa balaga awaana taallumi dafa màgg dafa nekk si loxo sëriñ bi màggee ko ndax sëriñ bee ko jur maanaam màggee ci moom yaroo ci loxo nekk si loxo sëriñ bi ba jot dal jàng su ma axrajahu abu ilal bayti lati aslul asirati wala xailati dara andaramiyi maanaam ba mu jot dal jàng góor gi jël ko Alaaji Ba Sakho daan jël ko génnee ko yóbbu ko bayti bi nga xam ne mooy cosaanu ndaraame yi daanaka mooy seen cosaan ñoom ñëpp nag yaa ngi dégg fi naahiyati njooñi bayti gi nga xam ne mu ngi ci wàllu njooñi fi kutaab bi Alaaji Laayeen Xatta Daraame mu yóbbu ci daara ji nga xam ne moom la ñu tuddee daara Alaaji Laayeen Xatta Daraame Alaaji Laayeen Xatta boo ko bëggee xam wa huwa al-muqaddamul jaliil li cheikh yi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu muqaddam la ci Mawlaana Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu wa ta'allama al-qur'aana fii bi muddatin qasiiratin mu nekk fa benn diir bu gàtt boo xam ne fa la jàngal Qur'an ndax ci Alaaji Laayeen Xatta la commencé su mën taxa ilaa cànga mu toxal dem cànga fi kutaab bi Sëriñ Ali Cissé dem ci daara ji nga xam ne moom tuddee daara Sëriñ Ali Cissé wa ta'allama al-qur'aana fii hatta hafizahu mu jàngal Qur'an fa ba mokkal ko ci loxo ci daara Sëriñ Ali Cissé wa badaa fii ta'allama al-hilmi mu commencé jàng xam-xam foofu su mën taxa ilaa jaamal fi muqaataati Mbirkilaan mu dem jaamal bu dëkk bu siiw boobu ñuy wax jaamal nekk ci département Mbirkilaan wa zaalikal kutaab min akbaril kataatib fii Sénégal ndax nag bu fàtt ne daara juy di jaamal boo ko daara yi gën a màgg ci Sénégal bu fekkee du moom sax wa fii ta'allama Cheikh Alaaji Omar Ndaw daan fii si Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu mi nga xam ne mooy sëriñ ba Alaaji Ba Sakho fa la jàngee wa Cheikh Alaaji Mouhamadou Wuli Touré ba tey fa la nekkoon Alaaji Omar Dramé nekkoon na fa ak ñeneen ñi nga xam ne ñu bari lañ ñoo xam ne ay ponkal lañ gannaaw bañ fi jógee wastamara bi ta'allumihi ba pare Omar Sakho continué nag dem di jàng xataa balaxa kiisal ilmi comme jot maanaam li nga xam ne mooy ngise xam-xam wala nga ne mooy maanaam ndamu xam-xam léegi nag su ma yëduuru fii fil bilaadi xataa tabaxara bil funuun ba mu jot nag yaa ngi mu windeeru ci dëkk yi da windeeru ci gox yi
ba xam ne géeju na ci fànn yëpp nag mu door a su ma rajaan ilaa xajiri abihi alaaji Baba Soxo mu paree ñëwaat nag ci kër Baye alaaji Baba Soxo wa badaa yu alimu turaaba wa yaquuduhum wa yansuruhum wa yusajjihu awlaadal jiraani bi taalumil hilmi wa tibaanil hudaa maanaam nag ba mu ñëwee dafa doon jàngale di jàngale di xamat nit ñi di leen dimbale da soññi ñi nga xam ne doomu jàmbur la nekk ci biir dëkk bi da ay dëkkandooram bu toog yooyu ñoom di leen soññi di leen ñaax pour ñu sàkku xam-xam ba pare di wut njub ndax loolu moo lay jëriñ boo léegi yomal xew fa kullu man jalasa maahu laa yaqumu illa an yaxruju min raxsihi taysu wa daqala fihi l kaysu maanaam mu ne amut kenn koo xam ne da nga toog ak moom dem ba jug lu dul ma xam ne lépp loo xam ne dafa nekkoon sa bopp bi loo xam ne gàtt xel la ak tooy dafay denc ci yow mu dugal fa yaa nga dégg de muus goo xam ne da nga xam da nga xeewte goo xam ne dana jëral nga jug wuti njub dana jëral nga wuti maanaam xam-xam wa maa zaalika yatba'u waalidahu wa yuxdimuhu wa yaxdumuhu wa yusaawiruhu ànd ak loolu nag moom dafa nekk koo xam ne dafay topp waajuram da ko liggéeyal bu fa da diisoog moom xataa rabaaw sayxu wa adxalu fi daaratil aarifiina al kuramaa wa nujaba ayil kumari wasama léegi nag ba sëriñ bi yar ko dugg ko si daaratil aarifiina yi nga xam ne dañoo tedd ba pare nekk ñoo xam ne ñu màgg lañ te nekk ñoo xam ne ñu mat lañ wa maa saala bi asal xali xataa raxala ila daaril jasaay sëriñ bi nag dimbale ko dañu moom Momar Sakho ci xaal bi ba kerek muy dem nga xam ne mooy këru saxwaay kër nga xam ne mooy këru fay ga wa bi zalika rasaw aqu shaqiix ci lii nag la ko mbokkam mi daal di marsiyaale daal di ko jaale alaaji Aliou Sakho jaale ko marsiyaal ko tagg ko ci xasida bil xasdati raa'i'a xasida boo xam ne bu rafet la saida bi kaw nii nafaan di jëmeel xalaayix xasida boo xam day seede ne Momar Sakho daal am njëriñ la woon ci mboolem mbindeef waa kumul xasida jël leen xasida bi ngeen mokkal ko yaa muminan yaa sahidan xasaamu yaa xabidan yaa saliyan ahumaamu la rek waaye mu ngi bind ahumaam waaye ahumaamu mu nekk baxar bi nga xam ne mooy baxarul kaamil mooy mutafaayilun yaa muminan yow mi nga xam ne yaay aji gëm diina yow mi nga xam ne yaay aji gëm mboolem ndogal yi yaa sahidan yow mi nga xam ne yaa dëddu yaa sal xasaam yow mi nga xam ne yaay takk xakkoon bi nga xam ne loo dugg takk nga ci duggee ba kere nga ci am loo ci am yaa abidan yaa saliyan ahumaam yow mi nga xam ne yaay jaamukate yàlla bi yaay ku yiw kii yaay ku yiwin ci wàllu jëf ak lépp salal ahmaal am na dégg nga yow mi nga xam ne yaay sang bi yaa salika yow mi nga xam ne yaa suubu ci yoon yàlla te ne doo génn yoon bi ndax yoon bi rek ngay topp ba kere ngay sangu su yaa jaahidan yow mi nga xam ne yaay jihaadkat bi yaa ngi dégg yaa jihaad yaa xeex sa bakkan ba gañe ko yaa xaaraan yow mi nga xam ne yaa jàng alquran ba mokk ko jàng tiir yi jàng mboolem funoon yi man yow mi nga xam ne intafa dàqu na bikka sarmadan intafa dàqu na aw saamu xëy bi yëpp nag bikka ci yow yow mi nga xam ne xëy bi yëpp xëy bu bakkan yeeg xëy bu xol yeeg xëy bu ruux yeeg lépp ci yow lay dàqoo sarmadan ba faw nag yow mu laay wax yow mu laay woo haza kii may woo nii ba léegi taqiyun ku ragal yàlla saahidun dëddu kon la ci àdduna haza kii may woo nii waliyu la saaliwul waaye kii may woo saaliwul la damaat bil islaam jooy na ko moom Momar Sakho dégg nga wala xaaibun wala si dëgg-dëgg aji fadul la mu de man kaa xam ne faxuru naa suñu ndam la bal déedéet sayxu naa suñu sëriñ ndax jàng na ma déedéet ustaas naa suñu ustaasa de waaw ankay muallimun jàngale kat la xallaa mu ko xam ne ku xam xakkoon la te mën a xam dégg nga wasamaau rabbi qad bakat min humrihi kullan la fi tuqaa wa anta assam yaa asamaan bi nga xam ne mooy asamaanu yàlla de jooy na ki nga xam ne dundam gi man waa kay asawla wasamaau rabbi qad bakat man humruhu kullan la fi tuqaa wa anta assam ma ne wasamaau rabbi asamaan sama borom de qad bakat jooy na man kaa xam ne humruhu dundam gi kullan lépp si dundam gi la fi tuqaa nekk na ci ragal yàlla ki nga xam dundam gi yëpp ragal yàlla la yaa ngi dégg de asamaan bi nga xam mooy asamaan yàlla jooy na ko wa anta yow be may wax de Momar Sakho di la woo sànq ba tey nag azamu dogo xakkoon la ci bépp mbir sa diggante ak sa bopp law kaana taqwallaahi wal biiru axlada nafsal isan maanaa la min ka ximaamu bu fekkoon ne ragal yàlla ak mbaax ñooy saxal jàmbi ci suuf isan maanaa la min ka ximaamu konoon dee lu mos am si yow cër dee du am ci yow wàlla de yaa ayyuhal aqu yow mbokk bii di Momar Sakho yaa ngi dégg de min yow mi nga xam ne
yaa ngi bokk ak man ci deret yaa faata yow mi xam yaa gën an sir wàccal bi daal ji naa ne ci kër gi nga xam ne mooy këru seen àjjana gi pour mu xam foofu de mooy sa soxwaay yow on sax kon nag wàccal yal na yàlla jégalal ñu ko ak mboolem yi nga xam ne jiit nañ ak mboolem julit bi hurmati Mawlana Alaaji Baaba taala xam